أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان الرجيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. إخوة الإيمان السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. mbokk yi ñu bokkal yàlla ñu ngi leen di nuyu ginnaaw bi ñu sante yàlla julli ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam di leen nuyu ci turu Serigne Ndiaye mi nga xamante ne bii moo nekk ci buntu kër bi di nuyu Maam Mor ak rakam ñëpp ak mbokk yëpp di nuyu waa daayira bi ak mbooleem koo xamante ne bii am nga taxawaay ak yéene ci bis bii xanaa kay tënk rek lay doon ndax dañuy wax ne lu ñëpp bokk loo ci am doy na te it àddina bindoo noo xamante ne bii loo bokk loo ca yor rek doy na te comme ni mu ko waxee noonu rek di nuyu mboolem jànkat yi fi jaar ak sëñ Maas mi fi nekk taxaw toog ni suñ kanam ak Serigne Mour Diouf mi nga xamante ne bii moo nekk ci biir ak Baye Moussa mi nga xamante ne mu ngi si wet suñu wet di nuyu waa daayira bépp du Malick Ndiaye mi xanaa dañ koy tënk rek ndax comme ni mu wax ne ñu wax li nu xam tuuti ci Serigne Mor doonte leen ci xam bariwul waaye day am xam-xam yoo xamante ne bii boo junjee dina doy ci am ak dégg mu xam lim fekku kon xam liy ñëw war caa xam dara loolu nag bu ñu koy wax dañuy wax ne dañu am ay maraaji yoo xamante ne bii ay delluwaay yoo xam ne boo ca jaaree rek da ngay xam ne kii lim doon def ak lii ñu gis ak lii ñëw mës na koo méngale ba xam ci ki fi nekkante gisuñu ko dara nde xam ngeen ne toujours ngeen di dégg ñuy wax sëñ Mor ak njàmbaaram ak diineem bu nu doon laaj dañuy wax ne xëy na doonte gisuñu mu wax ko ci bindi wala gisuñu mu teg ko ci téere itam bu ñu delluwaatee ci mbindi Serigne Touba yi dañuy gis ne ku ko xaman la ku ko doon dund la te dañuy wax ne jëf ji nag nga xam ko nga dund ko da bopp doole ba tax mu doon mbir moo xamante ne bii xëy na buñ ciy delluwaat war cee wax rek li nu seetlu ci moom ci depuis ñu nekkee ca daara ja fële ca xabaalu ba biñ ñëwee àndaat ak waa këram ñii li ñuy gis ci moom bi nu yaatalee sunu gëstu danoo fekk lépp ci benn téere Serigne Touba boo xamante ne bii ñu bari gis nañ ko jàng nañ ko ñu di ko wax Nahju di téere boo xamante ne bii Serigne Touba da koo bind fekkat mu nekk téere bu yaatu ku ñuy wax dal xaaj bindan ko mu bari lool sëñ bi tënk ko ci ni mu bëgg ay nitam mel ni def ko ay wey def tuuti ci biir wesar mu neex a jàng lool neex a topp ba koo gis mu bokk ci waa këram bu liggéeyee moo xam da ngaa fekke jamono wala dañ la koo nettali soo yëree mbind mi da ngay xam ne kii ci mbindum Sëñ Tuubaa la teg doxinam wi téere bi nag doon téere boo xam ne yaatu na lool waaye comme waxtu du nu ko may li nu jotoon a génn rek jàpp ne sëñ Mor bu nu ko bëggee waxtaane wenn bayit bi nga xamante ne bii ñaar gis nañ ko ci mbindam mi fi Serigne Touba di waxe ne wa kasafoo du janatal afaaxi bil ilmi wal amali wal rifaaxi rek day tënk sëñ Mor muy maanaam xam-xam ak teggin gox bu mën a doon lëndëm nekk fa boo ko fa yóbboo mën a taal gox boobu ba leer nekk fa kon nu xool ne jëfi sëñ Mor ci ay sañcam ay liggéeyam dañuy xam ne kon bokk na ci fi mu tegan tànkam ba fi ñuy dégg ne jaar na fi fépp yatt ko leeral ko ba lislaam di fa tàkk ak taalibe nekk fa fi la tegan tànkam ndax sëñ Tuubaa day wax ne ci maanaam xam-xam ak teggin ci la ñu mën a leerale barab yu lëndëm yépp
te ñu xool ne yoon wi ñuy doxee mu yoonu murit li ci gën a fés ñu gën na koo xame moo di teggin doonte sax xam-xam bi day réer ñu bari ci biir ndax teggin yi moo tax sëñ Mor buñ ci bëggee wax dañuy xam ne mbooleem ñi nga xamante ne bii ñoo doon ànd ak moom ak mbooleem kuñ nettali seeni jaaruwaay wala ku ñu yar ñoom ñooñee da ngay xam ne seeni yëpp ci teggin lañ ko tegal ndax néew na misaal rek nga ñëw fii ci kër gi xëy na boo fekkut bàyyi sëriñ di jàngale da ngay jàpp ne xëy na xam-xam bi dafay tolluwul noonu ndax lan teggin rek moo ko waral moo tax Sëriñ Tuubaa teg ca weneen bayt ne wa akrim bihi min as-saadaati xusaaqi xaasul alaawata min al-masaaqi ci teggin yooyu ak xam-xam bi ak jëf ji ci la suñu borom di joggi ba defal leen teraanga yoo xamante ne bii boole leen ci way sang yi ci sang yu nga xamante ne bii dañ leen di tudde nit ñu baax tudde leen boroomi xel tudde leen nit ñoo xamante ne bii kenn koo ci déglu mu mën a yor àddina ci lu baax nag nee na ñoom ci loolu lañ jaar ba làq mbooleem li nga xamante ne bii mooy lu doomu aadama war a ñam ci yëg ndax buñ nee ñam rek dañuy jàpp ne làmmiñ moo war a ñam déedéet waaye nag am na ñoo xam ne seen ñam-ñam seen yëg-yëg li ñuy bëgg ñoom nekkul ci seen làmmiñ ci seen xol la nekk ak ni ñuy dunde seen diine ak ni ñuy dunde seen taalibe téere boobu nag di téere boo xamante ne bii képp koo xamante ne bii aw nga ci li ñuy wax yoonu muridisme mu war a doon loo war a mën a xam war a mën a doon loo war a mën a déglu ba xam fi ko sëriñ bi teg ndax ni ñu wax ci tàmbali bi ne dafa am magi taalibe yi waxam ne dañu koo bindloo woon ne ko bindal leen ci yar sëriñ bi jóg di leen tontu ci téere boobu defal leen ko mu tàmbalee nag ca téere ba alhamdulillahi lasi qad satara maaybi wa kaana lii wa nasara wa huwa lasi jaala usna al adabi yuxfi jahalatan wa kut an nasabi ne mu ngi sant yàlla mi nga xamante ne bii moo ko suturaal ba nëbb ay ayibam yi yëpp te moo ko dimbali ndax yar bi ñu ko laaj di ko ci bindloo ku ko yàlla def ci yow nëbbal na la sa ayib yëpp dimbali na ci loo bëgg am itam mën koo am ndax dañ ne buntab lépp lu baax moo di yar mu ne yàlla moom nga xamante ne bii moo def ay teggin muy nëbb ñàkk xam gi ne ci nit ki bu fekkente ne dafa bokk ci li ñuy tàmm ci di ko wax ne askan wu suufee wu kawe nit ki bu xasee am ay teggin askan wu mën a tee bokk teggin yi day muur loola askan wa lu mu suufe teggin yi da koy muur loolu dëppoo ak hadis bi yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi wax ne xam-xam ak teggin ñooy fekk benn néeg bu suufe famille bu suufe ñu yëkkati ko ba ca kaw waaye nag ñàkk ko mooy fekk néeg bu kawe ba ñëpp naw leen ñàkk xam-xam ak teggin mu wàcc leen ba ci suuf bu nu bëggee dégg wax ji dëgg-dëgg sunu borom tabaaraka wa taala ba mu bindee doomu aadama ne moom a gënal ci lu ma bind wala xad karam naa kenn ku ne xam na ko waaye dellu siwaat na waxaat ne suma radadnaahu asfala saafiliina kon ñaar yooyu ba leen comparé xam ne kon hadis bi nu wax ak bayt bi Sëñ Tuubaa wax teggin ak xam-xam moo mën a fekk lu ñëpp tegan ci suuf mu yëkkati ko ba ñëpp bëgg ko ñàkk ko itam moo mën a tax nit ki nekkal ko ñëpp di seenu mu wàcce ko ba kenn dootu ko bëggatee xool kon sëñ bi bu jógee am taalibe yu koy binduloo ñu jàpp ne taalibe yooyu ko doon binduloo dañ di sunuy kilifa jiitunu sañ koo laaj ko waaye dañoo jàpp ne nun ñi dañu ko laajalam muy téere boobu kon buñ bëggee am teggin ak yar bëgg ànd ak sëriñ bu mën a doon il faut que ñu tënku ci teggin yooyu te dama jàpp ne mbooloo mu mën a doon yar ak xam-xam mooy seen ruu gi leen di doxal mbooloo mu génn rek mbooloo ma yàqu tax
sëriñ bi wax ne wa qassa ahlul ilmi wal aadaabi bil fawsi bis sawaabi was sawaabi. sëriñ bi ne borom xam-xam yi de jàggale nañ ay teggin ni képp ku ko am moo ko mooy am ak texe, mooy am ak jub, mooy am tuyaaba. bu ñu nee jub nag mooy nga def loo xamante ne bii nëbboo ko yàlla, nëbboo ko yonent bi, nëbboo ko sëriñ bi nga sukk jébbalu, kon doo ko nëbb kenn, kooku mu ngi ci am njub. tuyaaba mooy ki nga xamante ne bii li muy def mbooleem ku ko xam, ku ko yilif, soo ko fekkee da nga koy encouragé waaye doo ko yedd, mu cay gañe tuyaaba jooju. tax na kon sëriñ Mor bu ñu xoolee liñ ñu yàgg a nettali ci ay jaar-jaaram, ñu xool ne doonte doonu kon wax ak ñu bari di tudd bayit yi itam da ngay xam ne tànkam fii la ko tegal, ndax ñu ngi wax ay jaar-jaaram ci njaareem bi Sëriñ Tuubaa làqoo, liggéey ba mu fa doon liggéey ak nam def ba jokkalentewu ak sëñ Mourou Moustapha bandaat ak moom liggéey ba. bu doonu kon teggin du ko am, su doonu kon ak njàmbaaram li mu am du ko am. kon nag nun lan moo nu war? te bindkat ba lay wax ne tilka azaaruna tadullu baaduna alal bahdi fil asaari. jéego yi mag ñi jaaram nun ci lañu mën a xool ba mën a jéego yu rafet ba àgg fi ñu àgg, wala buñ fa àggu tam seen leen. kon nun lii sunu wàll nun mooy na mu doon doxe ci njàmbaar, am diina ju mën mat sëkk, ku mu yar ku ko gis xam ko, kon ku koy wuyoo buñ la gisee war nañ laa xàmmee ci ab yar. tax na sëriñ bi sawar lool ci tontu bi mag ñi laajan ko ne ko mu bindal leen ci wàllu yar. mu ne haza wa innil yawma soo ijaaba baadul muridina sawib inaaba. lii may bëgg a def muy téere bi mooy tontoog lenn ci murid yi nga xamante ne bii ñoo dem ba seetlu ne àddina bi mu ngi wëlbateeku, ñu bëgg a delluwaat ci ab yar, ñu bindloo ko ko. mu bind téere boobu nag wax ci yépp ku bëgg a yaru ni nga war a mel. kon ñun ñi nga xam ne noo topp ci Sëriñ Mor di ay taalibeem di ay dongaam, bu nu bëggee jaxasoo àddina ak sëñ Mor fi mu tegal àddina nga xam ne jaralu koon ko dara, àllaaxira rek moom la dëgg ma leen tegal ko bëtam, Sëriñ Tuubaa rek la dëgg ma leen tegal ko bëtam. kon war na noo mën a méngale sunu doxin ak doxinu sëñ Mor ni ko Sëriñ Tuubaa bëggee woon. doonte sax àddina dem na ba nit ci mën a toog di roy ci ab sëriñ di ko xool muy def ngay xool ngir jële ci ab yar. kon bu ñu delluwaatee ni àddina xewale am njàng, ñu fa seenee jàng kon ni Sëriñ Tuubaa binde yar ak li mu ci bind mu doy nu sëkk, ñu jéem a teg sunu tànk ci loolu. ndax jàpp naa ne mbooleem ñi nga xamante ne bii ñoo jaar ci ay daaraam, ñuy nuyu Oustaz Diaw mi nga xamante ne bii bi ñuy jàngate rek ci loxoom nañu jaar, Azhar bi nekkan foofu dafa am matière bu ñuy wax tarbiya, wàllu yar, ndax ju moo nekkan suñ tarbiya booba ba tey jii mooy programme Al Azhar, wàllu yar ndax ju boobu la ñuy jënd. te ba léegi dañuy gis ne ñi nga xamante ne bii ñoo ko doon jàng ñi ci ëpp ñu ngi dund boo xamante ne bii doonte mataluñu yar bi itam, waaye ku leen gis xam ne ñu ngi ci, doonte lépp matul itam ku leen gis xam ne ñoom ñu ngi ci. ndax sëriñ bi day bind wax ne lépp lu doomu aadama di wut ci àddina muy ngërëmal yàlla, muy ngërëmal ku mu mën a doon, ab yar dong moo la ko mën a may. soo amee yar bi rek da ngay dal di am loolu, day dal di yomb ci yow. tax mu wax ne yar bi de wa fi daaray ne xayru kanzi wa xayru mahtasabihi soo essin. nee na yar mooy li doomu aadama di sàkku ci àddina muy digg li ñuy denc, yar moo ci gën. te mooy lu doomu aadama di terloo, yar moo ci gën. ndax bu dee alal la nga di ko terloo mën naa jeex, mën nañ laa boole moom dugal feneen, waaye yar moom du ma sa jeex ci nit ki. ak fu mën a aw rek yar bi day dal di defal ay njariñ. ndax sëñ bi jóg na pour tontu dénkaat nu ndax lam ñu ci tënk dañu tënkal benn bayit boo xamante ne bii
dafa tënk suñu lépp nun muy nit ki de du caage na dañ lay wax ci nit ki ba nga ne xaaw ba ne doyal naa soog koo mën a roy buñ la junjee ci moom tuuti war nga baat biñ la wax ci moom foo tourné di ko gis muy sëñ Mor buñ ne jàmbaari liggéeykat la woon wan la ay toolam nga xëy ci toolam di ca wàcc foo mën a tee nekk doonte du tool yi joor gii ak tool yoo mën a nekk war ngaa xam ne njàmbaar boobu war na caa mën a feeñ ba ku la gis xam ne kii taalib sëñ Mor la war na caa mën a feeñ ñu ne la sëñ Mor borom yi teggin la woon yoo xamante ne bii doonte gisoo ko buñ la waxee ay jotaayam wala ñi daan jotaaya ak moom lan la ñemee woon ak lanu ko daan xalaat ak foo mën a tee nekk nga wéttaliku war ngaa xam ne kon man taalib sëñ Mor laa wala ci njabootu sëñ Mor laa rus na maa def lenn li ñu di ko dégg wala rus na maa ko wax wala ngay dem ci yenn jotaay yi waaye du caage ne da nga naan il faut que ma xam na sëñ Mor daan toogee soog koo mën a wax soog koo mën a roy ndax dañuy wax ne junju doy na borom xel ndax am na loo xam ne buñ la ko waxee ne la sëñ Mor ci la jaar rek dañ koy beesal ak a beesalaat ndax ku ñëwu kon daaw ñëw ren ñi màgg kon daaw màgg ren waaye kenn ku nekk déggu ko benn yoon war naa mën a doon ci yow ak ci yow ab yaar nga di ngay roy ci moom. Sëñ Tuubaa na tënkal nu bëy boo xamante ne bii nee na mbir mi li muy baree te du am benn njariñ mu tuuti te am njariñ da koo gën mu ne wa kullu ma xalla bil iktifaa'i xayru min al kasri sil anaa'i lépp lu ndaw te am njariñ moo gën lu bari loo xam ne ak coono da caanee lu amul njariñ daal Wolof tënkal nu ko ci benn baat bu gën a neex a jàpp bopp bu tuuti te seet moo gën bopp bu rëy tey metti kon bu ñu nee sëñ Mor junj ci ay junj ak bis bi ni mu xatee kenn ku nekk am ci ab cër buñ la nee fii la tegan tànkam lii la méngoo ak jamonoy Serigne Touba lii la méngoo mbindum Serigne Touba ak ku mën a doon rek war nga cee mën a sukkandiku ba boo fi jógee ren ba déwén warati ngaa rus ñu seen la ci doxin woo xam ne bokkul ak doxin wi jamono di doxe li ci ëpp moo tax sëriñ bi tënk nu ne yaa maxsaral tulaabi summa aleykum bisal jawaabi yéen taalibe yéen ñëpp maa ngi leen di dénk ci ngeen jàpp tontu bi mu doon tontu mag ñi nga xam ne ñoo ko binduloo woon ci wàllu yar ndax nee na fii min al axlaaqi wal aadaabi maa sa yaquudukum ila sawaabi mu ngi ci ay ci dénkaaneel ci yar bu ci nax ju boobu loo xam ne ku ci jaar dana la wommat teg la ci ak njub bu jub xooj te nag dañuy wax ne jamono ji fi mu toll fi mu nekk nii kenn ku ci nekk la nekk yow balil insaanu ala nafsihi basira kenn ku nekk yaa gën a xam la nekk yow kii wax ak yow waaye nag bu ñu fàtte ne yàlla suñ borom moo nu gën a xam ne ne ci ñun moo nu gën a xam ne ne ci ñun kon bu ñu tolloo koo xamante ne bii jamono toll na ci yàqute ci wëlbateeku lii wëlbati nit gaaw lii fàbbi nit gaaw saa bu ñu dajee rek ak lu mu gàtt gàtt ñu soññee ci ñun sunuy valeur yi nga xamante ne bii amee woon nañ ko sunuy maam ak sunuy baay mën caa tegal sunu tànk ndax dañuy wax ne nopp amul kubéer waaye jamono yi ñu toll la nopp gën a ñàkk kubéer ndax bu jëkk nopp amul kubéer da nga daan dem ci jotaay booy déggee looy wax léegi nag waxatuma la jotaay waaye bët amatul kubéer nopp amatul kubéer tànk amatul lenn lu ko tënk dem gi yomb na gis gi yomb na dégg gi yomb na te li ëpp ñu di ko gis li ëpp ñu di ko dégg ñi ci nekk di wax néew na ci ñoo xamante ne bii dañ ni delloo na suñuy valeur ñun dañ ni yaakaar rek ñun suñuy valeur suñuy gëm-gëm suñuy pas-pas kon bu ñu dee soññee dañuy soññee ci ne ngëm gi sëñ Mor aman dogu gi mu aman bañ ni nettali ne yàggul ak Serigne Touba waaye ba mu fa jógee bi Serigne Touba jógee am na dogu gu toll ni nekk fa ba la mu bëgg nu am ko kon bu dikkee dinu ko tasaaree fii
ba àgg ci gox yoo xamante ne bii lëndëm gi ñuy gis ci ak lëndëm ak ñàkk a jaamu yàlla gëma di yàlla bari na fa mu dajji foofa ba foofa leer. kon nun bu nu fi desee war nañu am tànk yu ñu doxe am jeexital yoo xamante dañ ko ciy def ci ngëm pas-pas ak fulla ak fayda ak jom ju ñuy doxe muy loo xamante ne bii xëy na yomb naa soññe ndax kenn ku ci nekk booy xëy ci sab liggéey ngóor a ga nga cay bëgg ak soo amee dara na nga koy bëgg a denc na nga koy fonke te nag nañu xam nag ne sunu taalibe bi lañu war a gën a fonk ni sunu alal yi ndax ci biir téere bi Sëñ Tuubaa ngi ci wax naan am na borom xam-xam yoo xam ne dañuy wax ne sama sëriñ laay jiital sama waajur uqaddimu ustaasi ala aqi walidi ki xamul day laaj ne lu waral lool waaye te maanaam waajuru mat waajur moo di sëriñ waajur dina am foo xam ne dina am lu manqué sëriñ ba mu koy jox mooy tax sëriñ bu ëpp ko doole ca doom ja ndax Sëñ Tuubaa dafa wax te bayit wane sama waajur sama yaram bii rek lay defar ma lekk ma naan ma sangu te loolu ab xoor la rek mu ngi mel ni xoor bi nga xamante ne bii dafa ëmb or bi bu nu ko génnee ci suuf si xoor bi lañu koy lakk te sëriñ bi sama ruu lay defar te ruu gi mooy texe te liy texe ki koy defar mopp doole kii defar yaram bi sax yi rek ñoo ko moom ruuge nag day dellu wax ci suñu borom ak sellam kooku la sëriñ bi defar waajur yi fi nekk dañoo matan ay sëriñ mat ay waajur bu dee ku mel ni man nag day jur doom matut ab sëriñ waajur lay doon ka mu jox doom ja mu koy yar wala yow ki nga jébbal sa bopp àddina ak àllaaxira kooku day bëgg a taxaw taxawaay jiitu sa waajur ci moom ci yow ndax li muy defar ci yow moo gën li sa waajur defar ci yow waaye buñ dañuy jàpp ca départ ba ne waajur yi mat ab sëriñ bi mat waajur dëgg moo di sëriñ su amee bu manqué nag waajur ma am na ba pare kon ñàkk ca doon ab sëriñ moo koy manqué te su manqué il faut ñu ànd wuti ko ak waajur yi loolu moo waral nit ki bu jébbaloo ci ab sëriñ jébbal ko bu àddina ak àllaaxira ndax ruu gi mooy dem àllaaxira yaram bi fii lay des sax yi ñoo koy lekk ruu boobu dem àllaaxira nag sëriñ moom lay defar kon moo ëpp doole waajur bi ci maanaam yow ci jëmm ji loolu nag aw déggin lay laaj ndax kenn ku ci nekk xam nga ne yow sa jëmmi bopp tey buñ la laajal ne la nga lekk ba rekk di naan ba màndi ngir sa yaram yi rafet rek te boo dee dem feneen da ngay lànk bañ ñu ne la nga ne ci àddina di ràgg di tubranke ba dee dem aljanna da ngay d'accord kon lii dem aljanna lañ soxla nun te loolu nag moom la sunu sëriñ yi di defar kon dañuy ndokk keelaat ñi nga xamante ne di leen ñaanal ñoom lañuy dem ci seen kanam yaakaar leen àddina yaakaar leen àllaaxira muy mbir moo xamante ne bii xëy na buñ ko bëggee jariñoo itam daneen del siwaat ci téere bi Sëñ Tuubaa day wax ne wakun la da sayt ka maytin wudia bayna yaddi xaasiri tantafia suñ bëggee jariñoo suñu ruugi ci sëriñ bi nañu ko jébbal suñu ruugi ba mel ni ci moom suñu jëmm yi mel ni ci moom néew bi ngay sang histoire nett léegi néew bu ñuy sang muy wax defe ma nii te yaakaar naa ne du ko mas a nettali leen lu ne ñu ngi koy nettali waaye néew ba ne wax naan defe ma ni defe ma naan kenn du ko dégg moom waaw ragal fii déedéet kon nun tam noonu la ñu war a mel ci kanam sëriñ si nga xamante ne bii jébbal nañ leen suñu bopp Sëñ Tuubaa waxaat ko sifaatu saadiqil muriidi bi ixtisaar arbaatu nasatuha xaw faxtiraar as-sidqu fi mahabbati say mooy li wér te wóor dëggu ci bëgg bu ngay bëgg sëriñ bi te moytandiku maanaam intérêt yenn yi jiitu ndax ku mel ni man bu fekkee sëriñ bi amul ñaanu xaas daanaka da nga koy teggi jàpp nga ne amu ko waaye da dul xam luy ñaanu xaas ndax ki mel ni man sama ñaanu xaas tey mën na maa am yàlla dogal ko mu nekk ci sëriñ bi ñaanal ma ñàkk ab xaalis su ma ñàkkee xaalis rek ci laa amee tiraat ci laa amee texe àddina ak àllaaxira waaye su ma sëriñ bi ñaanal ma bari xaalis rek ma bew texee dal di may dugg kon sama ñaanu xaas laa xamul fu ko sëriñ bi def ci man waaye mu ngi koy def ci man waaye dañoo jàpp ne feeg amoo lu bëgg di tege rek amoo ñaanu xaas wala feeg sëriñ bi waxul léegi nga gis rek amul ñaanu xaas mais nag la fi nekkan ba suñ jonni tey du fi jóge ndax dañuy wax ne yàlla du maye di nangu
te saa boo ko mayee bu la mayee nga sant ko mu dolli la te ñi fi yàlla mayoon lu baax ba tey ñu ngi koy sant mu ngi dolli kon noo xamut nu ñuy defa jot ca loola kon nañ bàyyiwaat xel foofu nun ñi nga xam ne ñooy taalibe yi bëgg a jariñ tey buy dañ daan gis ne sëriñ bi daan xaw a soree comme taalibeem ci yu bàyyi léegi nag dañoo sës daal sëriñ si bay gis seen melokaanu doomu aadama kese gisatuñ seen melokaanu sëriñ nit nag saa boo ko gisee ci melokaan bi nga doon rek bëgg koo maasaleeg sa bopp te fekk ne déedéet ndax li yàlla yi def ci nit ki nit ñi di ko topp mënu la koo war ndax sa bët àttanu ko ndax sëñ Tuubaa day wax ci biir xasida gi ne même àddina gi nga nekk sax bul def néeg boo dugg di wëndeel sa bët yi di seetaan in arsata tarfaka raidan li xalbika yawman abaktal manasir raayta allasi laa kullu anta xaadir wala an bahdi anta saabirun nee na bu fekkente ne yow àddina gi dañ cee dañ kumpa doom loo bëgg loo dégg rek bëgg koo xam wala nga bëgg koo gis bis dana mas a ñëw nga gis loo xam ne sa bët du ko attan te doo mën a muñ la nam tool loolu mooy lan yenn saa yi nga gis nit koo xamante ne bii day am lu ko traversé rek mu bëgg koo xam dana ko jaral jóg ndax moytu koo muñ loolu laay bëgg a junj ci ne maanaam sëriñ bi bu fekkente ne da nga koo bëgg a jàppe bët di ngay jàppe sa bopp nit ngay gis te soo xasee gis nit ki doo mëntee muñ nit ki nekk ci moom ba topp ko toppit sëriñ bi da ngay dal di yàqule kon nun taalibe yi nañu ci bàyyi xel ci ne maanaam ak lu ñu nu jege la fi nekkan ba tey jógu fii yàlla na ko yàlla gën a dolli barke nag xam naa bu fekkente ne heure bi jot na ndax it wax dëgg yàlla dañuy wax ne duuf yi nag yu xajul ci cin li waaye nag li rekk góor yi xaj na ci cin li benn bu mu ci mën doon rek yàlla nañ ci àndefal dégg ak topp ñu ngi jégalu ñëpp nag sëñ Mamoor ñu ngi jégalu baax ndax waxal borom xam-xam dafa yombul su wax ci jamono ji ni mu toll ni mu mel nii ñu ngi leen di jégalu baax a baax lu jëdee rëq-rëq bàyyi seen ñu ngi leen jégalu baax a baax Oustaz Diaw ay Moussa ak mboolem borom xam-xam yi fi teew rek yàlla na yàlla defal dégg ak topp yéene woon nañ lépp lii tey may profité itam ji nga jéggal ma ñàkk a yendu si gi lii doo mën a woon dañoo man benn journée d'excellence bu ñu doon def ndondal maire moo ci doon neexal élèves yi nga xamante ne bi dañoo jël ay première ci école yi commune bi ak yenn jàngalekat yi nga xamante ne bi am nañ performation bu baax ci commune bi Alsane Sène mi bokkante nag te ñëwu kon ma dem taxawal ko en même temps comité bi yore wàllu organisation bi suñu jamiyat Ihya al-Xalawde bi nekk ndondal ñoo ko yore woon te ma nekk seen te ma nekk ab action lii rek moo war a ma ñàkk yéen su ma koy jéglu baax a baax ci ñëpp wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu jërëjëf Mama Ndiaye loolu daal am na solo am naa xam-xam lii rek lañ doon séntu ci yow lii rek lañ doon séntu ci yow xol yëpp seet la buñ dee am lu ci métti leen rek la taabu gàtt la taa bi rek day moo ñu ci métti waaw yaa kàddu yi am naa xam-xam ak ay teggin kon yal na yàlla may fekk ak tàll bañ mën koo gën a yaatal ki doole Serigne Mor Ndiaye kon ngeen si leen ngeen ñëw ci tànt bi Serigne Mass Samba Sarr bu njéem mooy tàmbali ñoo ngi sant ci ñëpp dugg leen ci biir ñëpp ngeen toog ku amul foo toog ñu lalal la saa nga toog ñoo leen ci kanam